département bayat di dégg du ñu ko loolu ñu ci wax dégg naa ma ko nag mu mel ni nag moo leen ko dajale bu ne julli yi juróom ñeen fonk ko ak ñi ngi nii fan la ñuy jullee ci jàkka ya ak jumaaya kon li tax ma jëlul mestro bi di wax ak yéen moo di foog yu ci xaj man ñu tuddee ko ko mu nekk néegu yàlla nekk néegu jul yëpp fa tuwaat la bañ ko commencé léegi yàgg na te ak gul te yéen ñi toog fa tuwaat la yéen a ko tàmbali woon te it yéen a koy àggale mu mel ni nag bu fekkee ne yonte bi moo tax dajee si sëtël bu baax bi toog ni jàkkaarloog ñun taral jotaay bi ma ni ñi nga xam ni ñoom laay njëkk a woote li tax ma leen njëkk a woo nag leen rek la moo dem di ay ndaw ndaw yoo xam ni dañoo gëm Sidil Hadji Malick dañoo gëm xabra bi di liggéeyal xabra bi liggéey ko nga xam ni fa tabaraqallah mag ñëpp seen xol seet na ci ñoom muy daayal sëñ ci jaan ak daayal mufta fii na dañu nekk ci gàmm waaye ma ni ñooñu jar nañoo xàccu waaye jar nañu ñaanal ngeen ñaanal kon ñi may njëkk a woo tey bu kenn jógul ñoom rek laay woowagul mooy daayal sëñ ci jaan fu New York ana seen président soxna Aïda Diagne moom laay woo mu ubbil ma jotaay bi xam naa su ma ubbilee rek loolu bëri naa wax kon soxna Aïda lay xaar fii bala ma kenn na jox dara na daayee sa tijaan ñëw seen président waaw kii moom at mu ne mu jox ma lii mu may jox. Moo Njaay at mu ne mu jox exemple la at mu ne nee na defe naa kon ngir jël ni sëñ yoon bi dee toog sëñ naa wax ma soxla wu sëñ la at mu ne mu joxe ko nag. yal na yàlla gën koo yokk ci barki yonent bi kon sëñ Tidiane yéen laay xaar bala maa départ yéen a may ubbil waaye sama xar bee moom ji moom la lay jiw joxe na santu la yal na yàlla barke sama Aïda Diagne voilà dëggal li tax li ma ci jublu woon mooy nii sëñ Tidiane joxe nañu 1000 dollars war 400 dollars ay na jaay seen président doole ci 200 dollars moom moo ko joxe boppam ñi nga xëy ñoom la àndal ci daayére bi kenn ku nekk ñëw nga joxe la nga yoon lii moo tax ma taamu leen yéen laay ubbee ci saay yi fa tabaraqallahu joxe nañu 1000 dollars kenn ku ay na jaay teg ci 200 dollars muy 1200 dollars kenn ku nekk ñëw la nga yoon rek def ko yal na yàlla barke leen yal na yàlla booyee na si yéen Hadji Malick ci ak jël na ngeen nga bokk benn doucement ak si maa ngi xam na sama wax la yal na ko yàlla def ak su ma defee kon sama mbokk ñii ma jox sama laa yi léegi. Moo Moo Njaay. Moo Njaay Mouhamadou Njaay dañu wax Moo waaye Mouhamadou Mouhamadou Njaay moom ma jox 100 dollars yi ak ne mu jox ko yal na yàlla jox ko léegi gouvernement 10 personnes. kenn ku nekk jox ma 100 dollars kan mooy jox ci Mouhamadou Njaay 10 personnes rek laa soxla kenn ku ne jox ma 100 dollars ngir jëndi yoon ci nii sallallahu alayhi wa sallam kan mooy jox ci Mouhamadou Njaay 10 personnes dana laa ko mu ngi ma rek jërul jërul 10 personnes tawul jërëjëf Fall Mansour Rassol jërëjëf ah Fall waaw am naa ñaar amagul naa ñaar rek. Diitaka toog laa sol ama ñëw na bax ma fi diite ko wax na waaw wax waaw nee na am naa 5 waaw kii diite sama laa soxla 100 dollars doon kenn ku nekk daal di fee di fee jëlee jëlee waaw soxna Fall Ndiaye yow moom it defe na 100 dollars def na 3 personnes def na 3 personnes ajaar la yaa ma sama jëlee baax ko bi jërëngeen jëf sax sax na mari ma yàlla yàlla daa koy def waaw ñaari rek ma dëj ma dëj boobu compte ñaari Ibrahima Bey waaw suñu doomi bopp la
Donc il dit le pays. Il est au moins pas très bien. Il est bien comme un mari de Chine. Waouh, comme il n'y a rien à voir avec Nyari. Nyari, ma belle. Sans doute, Nyari, il est peut-être plus beau. Parce que Dieu. Waouh, Nyari, il est peut-être plus beau. Il y a toujours une petite chose.